maa ngi lay nuyu di la siyaare. maa ngi lay delloo nuyu bi di la ziyaare yéen tamit yéen ñëpp di leen ndokkale ci bis bi. nga jàmm. sant yàlla bu wér a wér a wér. koor gi. koor gaa ngi nii di neex waaw pour l'instant moom neex na moom waaw ndax climat bi moom nii moom bu continuer nii moom alhamdulilah la ñu wax dañu gën a sant yàlla bu baax. journée mondiale li nga xamante ne mooy di théâtre a gis li nga xamante ne artistes yeeg ñëpp ñëw ci li nga xamante ne mooy si Arco bu Pikine tey ban yëg ngeen di am. ah bëgg rek kontaan vraiment ndax ñun artistes yi amuñu lu dul journée mondiale du théâtre donc li ñu war mooy bu bis bi ñëwee rek ñu féete ko xam nga daal di def suñuy hôtesse ñëw suñu ñëw yu rafet def ba mu jongama daal vraiment ñëw daal di gisanteeg suñu mbokku artistes yi suñu papa yi suñu mama yi suñu nijaay yeeg suñu ñëpp daal ñu daje fii vraiment day doon lu neex ci xol moom vraiment. yaay chéri Père Boukhar. maay chéri Père Boukhar waaw ba mu neex. dëkkee kër ga. xanaa neex. nan ñu couple yëpp di dëkkee mais man dama ci am plus parce que su ma bëggee bég daf may bégloo daf may reetaan dama ma ree su ma bëggee bég daal su ma gisee ni xaw naa commencé changer kanam bi tuuti wala ma tuug tekkaaram bi daal bëgg ko su ma nee tekk rek day ñëw reetaan loo ma te moom am na foo xamante ne moom ma fa tegee loxo rek mooy loolu damay ree dëgg du neex lay teg loxo nga ree. non loolu sama secret la. secret la waaw damay bañ xale yi jël ko. ñu gis ko moom ay côté qualité valeur yi ne ci moom am na benn waxtaan maam def na ko si appel bi am ay kaddu yi nga xamante ne wax na ko ak man mais ñu gis jamono ji moom loolu muy incarné ci art bi dafa manqué si jamono ji ci yéen jeunesse bi nga xamante ne yéen ci milieu art am ñoo xamante ne feeñ moo leen intéressé dara intéressé doon léegi. dëgg la mënut a bokk parce que ñoom mun naa ne ñoom ba ñuy théâtre ñun théâtre ñu donc ñoom dañ koo xam tarbiyu ko aussi ñoom dañ ci demoon par amour quoi ñoom bëgg-bëgg ak li ñu doon yéeg ci théâtre bi moom moo leen si dugal comme ni nga ko waxee ñun suñu génération moom gëmuñu leen lu dul télévision bi moom la ñu gëm demuñu tarbiyu jànguñu defuñu benn formation alors que loolu moom mooy priorité bi te moom mooy base du théâtre bi donc affaire yi moom boo ko jàngul moom wax dëgg neex yàlla doo ci mën a def yenn yi aussi moom li mu ciy incarné vraiment depuis ba ma ko xamee ba tey moom noonu la mës a mel voilà loolu moom. moom fulla ji dafa bari. waaw loolu moom c'est normal mu demee noonu parce que nekkatul nag koo xamante ne ku ndaw la ci réew mi. voilà te li muy jàng moom ba tey mun naa ne day jàng ba léegi mu ngi jàng ndax à chaque fois dañuy toog man ak moom ci salle bi mu jàpp YouTube indi affaire mettre en scène yi nga xamante ne international la ñuy nekk muy jàng ba tey vraiment day jàng ba tey mun naa ne métier bi moom boo ci nekkee moom jàng bi du doy te du wees doo jàng ba mokkal da ngay jàng lu ñëw rek après mooy loolu. fiiro moom ak xale yi jigéen ñi des fois. ba xam fiiru ma loolu est-ce que dinaa ci tontu. dafa am xale jigéen yoo xamante am ku fan si dafa am soppe am nopp am. loolu moom wax dëgg neex yàlla moom xam naa ne moom man fiir naa moom wax dëgg neex yàlla mais comme man artiste la te moom tamit artiste la te xam naa milieu bi ni muy doxee donc moom daf may dimbali ci benn côté bi parce que boo nekkee ak jigéen boo xamante ne dafa xaw a fiir danga koy sóoraale ci yu bëri fans yi man damay xam ne ñii ay fans la. waaw fans damay xam ne fans la mais boo nekkul fans tam damay xam ne doo fans te bu boobaa nag damay xam fi ma yem ak yow damay fiir mu yem ak yow lépp ci fiir waaw dëgg neexut damay avoué dëgg. damay woor kay bu baax waaw. imaam bu noddee nga jël sa tànta war a dog la war a wax foofu. lu ma war a wax xanaa li jullit di wax rek. nan la jullit di wax. bu ma ci bu dee damaa sonn torop moom wax dëgg yàlla ay allahumma laka suntu yooyu du ma ci fekk wa bi ka amantu di eggale yooyu du ma ci fekk wax dëgg ne. foofu rek laa bëgg nga demal ma. dama wax bisimilah rek. allahumma laka suntu may ma ci. non garaaw nañ ko bàyyi noonu. tari ma Isa Dia Nasrullah. tari ma Isa Dia Nasrullah. Isa Dia Nasrullah nga may tari loo. doo ma tari loo bu gën a jafe boobu. boobu rek laa bëgg. boobu rek nga bëgg. bismillahi rahmani rahim Isa Dia Nasrullahi wal fatahu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. ak ban waat. jërëjëf. ak ban. jërëjëf doo may indi ayat. jërëjëf baax jërëjëf. wala wadduha wal layli. may indil la. jërëjëf. dama di doomu pël nag dégg nga. ok tànn naa bu baax merci beaucoup. ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte ak kontaan bu baax a baax ñu amati mbégte bu baax nag tey di dalal li nga xamante ne mooy quelque ci artistes yi tey nag ko xam ne journée mondiale de théâtre la mais tey ñu fekk artistes yi bari tey ci li nga xamante ne mooy ci côté li nga xamante ne mooy ci Arco bu Pikine bu ñu Arco Pikine nag suñu xel dem ci ay Leyti Fall et cetera ak ñeneen Viviane ñu ngi lay nuyu de
ah maa ngi lay fay sama xaritu xol maa ngi lay fay borom xolu Grand Théâtre bi mi ngi nii taxaw moom laa jàkkaarloo maa ngi lay fay bu baax dëgg maa ngi lay fay bu baax. ñeen ñëpp artistes yi ngeen daje tey ci li nga xamante ne mooy ci milieu bi fii te ban yëg ngeen di yëg. xanaa kontaan nekk ci loo xamante ni tamit ci maanaam li ma xalaat am na ñu ko ñàkkal fayda mais ñun tamit ñun ñàkkaluñ ko fayda mu nekk loo xam dañ koo fonk ñu nekk ci aar bi nag boobu ba tey. aar bi nag nekk loo xamante ni li naan aadu biir day wësin ñu nekk ci boobu ba tey yàkkamte wuñu sunu dara man nag ma nekk ci aar bi Viviane Touré maanaam def naa fi fukki at ak lu tegal te ba tey it maa ngi jàpp taayu ma tey it du ma bàyyi ndax li ma bëgg ci aar laa ko bëgg te dinaa ko am ci aar ci kàttanu yàlla waaw. gis que ne li nga xamante ne mooy ci yenn production yi nga xamante ne ñu ngi am ci Sénégal jamono ji ci réew mi pour léegi dañuy gis tout le temps y a beaucoup de séries yoo xamante ne ni ñu bari ñu ci nekk duñu jaar ci li nga xamante ne mooy ci côté comme ni ngeen tarbiyoo li nga xamante ne mooy yoon bi ne ci li nga xamante ne mooy ci côté arco yi ñu def ay chaîne affaire yooyu mais léegi dañu gis que li nga xamante ne mooy acteurs yi ñooy ëpp léegi sens ci filmo benn ab rek personnage yi daal ñoo ëpp sens daal léegi ñu gis loolu. man loolu bokk na ci li ma jaaxal ndax ñun dañoo nekk ci aar bi yàgg ci aar bi te da ngay jékki-jékki sax gis benn film bu ñuy doxal jël koo xamante ni musul yëngu ci aar musul jouer musul yee ci kaw seen mu ñëw jouer ba pare nag li ma jaaxal mooy day neex. day doon star. day neex gis nga fii ñu nekk na ci aar li ma leen wax daal mooy bañ sa morom nangu la ku yebu foo xool foo mën a dugal sa bët bi boo ko fa dugalee dinaa am weccet fii ma dugal fa sama loxo ndax dinañ la fay leen nga bañ ko sa morom ñëw nangu ko nag nga daal di yàqu ndax fii réew mi toll nag wax dëgg yàlla boo bëggee dégg-dëgg ñëpp a yor seen i talent ñëpp a aay macha allah ñëpp a aay ku nu jël nga dem de. ci réew mi yoo xamante ne jamono ji li nga xamante ne ma leen intéressé mooy que ñoom nañu génn rek seen image na dem jusque loolu mais am na loo xamante ne ay promotion canapé yi am ci biir aar bi ci côté xale yi jigéen ñi. waaw dafa am ñoo xam ne nag moom maanaam xaalisu aar dundalu leen ñoom feeñ leen bëgg. mën a toj seen bopp. nan leen joobe rek na diw siiw na pare saay sax nga ne nit maa ngi dem répété mu ne la lan nga génnee am na yoo xam ne naa la lan nga génne lan ak lan nga zee man leen man répété laa jëm mais comme am na ñoo xam ne dañuy am ruuseel boobu lan nga zee ñuy forcé di jiima siiw am na siiw nag moom dama naa yàlla sunu borom mooy siiwal doomu aadama waaye du kenn yàlla rek mooy siiwal doomu aadama ku jot la rek di nga yombule bu soobee yàlla yonent bi ku jot. koy dundal koor gi nag gën artiste. waaw bàkke yonent bi. woor bañ a woor damaa doon jàmbaar rek man nii laa koy doxalee ma wóoree damay wax ba keroog ndogu jot yàllaa ma ko defal promotion bu rëy ci man bàkke yonent bi. imaam noo du ngoon jot ñu jël tàndarma war a dog Viviane nga war a foofu. lan laa war a foofu allah ku ma war a sump. lu nu war a wax allahu wala sump wari aara rabbika lii de waa maa caméra nañ wala ko kon bu neex de lu mu neex nga waxee ko loolu daal noo koy waxee yow ba jëlee man bu ñëpp di wax ci kaw ma wax ko ci suuf allahuma war a sump wari aara rabbika lekk sama tàndarma ku nekk wuti foo aw mooy yow laay lee laa gis nga bu ndogo pay jël tàndarma war a kàbbar julli mu des nga mën nga julli sa timis waaw nga kàbbar julli kii Viviane nga ñëw ba du koo yem say oom lan ngay wax foofu moo yow looloo gën a yomb de moo kii fu mu ne dibal ma ci fii subhaana rabbi axlaa ngay wax de loolu ngay wax coo sa géej suuf ne subhaana rabbul azim loolu ngay wax boo suggee toog da nga naan taayitulaay nii di def ne taayitulaay waaw taayitulaay ma pare daal waaw loolu la ñuy wax di yow boo génne ba ku si sëriñ jàng naa ba woy na likkuli de jàngal ma woy likkuli billaay daa gudd bàyyi noonu rek lu wallaahu ahad waaw mën naa ko de mën xul wallaahu ahad allahu samad lam yalit walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad mën naa ko di bu ma dee julli fatiha laay def jëf ci xul wallaahu tabbati yadaa billaay avant lii bu dul lii nga ci wax de moom laa ci xam tabbati yadaa boobu fa laay yem de góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel la garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas
biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama. amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi. mbokk yi ñoo amati li nga xamante ne mooy mbégte kontaan bu baax mais ñu amati mbégte bu baax ñëw fi nga xamante ne mooy Arco bu Pikine ak janook li nga xamante ne tey mooy artistes yi ñu fas yéene waxtaan te ku wax ci wax mbirum artiste wax ne tey journée mondiale du théâtre mooy li nga xamante ne tey mu nekk loo xamante ne Sénégal yàgg na dund li nga xamante ne mooy ci côté culture ci côté art ci lu bëree mais ki ma taxawal nag dinaa di wax président Sénégal yi Ami Collé sama xarit la moom Ami Collé maa ngi lay nuyu. fay naa la Abou. ci loone di sant yàlla rek di wax asalaamaaleykum waa adduna bi asalaamaaleykum waa diaspora bi di nuyu ñëpp di nuyu kilifa diine yi di nuyu sëñ Mountakha Mbacké Bassirou di wax yàlla na fi yàgg lool te wér di nuyu nag sama wasila sama yoon ci Serigne Touba mooy sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makkaani man axlaa di ko ñaanal gudd fan ak wérle yàlla oyofal yan bi ci kawam ak kilifa diine yëpp. tey yéen artistes yi xëy na ñu bari ñëw daje fii mu nekk loo xamante ne muy affaire bu rafet daal loolu ngeen di yëg ci loolu. waa sant yàlla rek xam nga ñun artistes yi ñun ndawalu guddi lañu ku ñu làmb rek da nga ñuy daj tubaar fakàlla macha allah ñun dañ fi nekk rek pour dimbali askan wi ndax da ngay nekk ci nakkar nga seetaan ñu ree ba kontaan léeg-léeg nga nekk ci bànneex ba fàtte ñu feebar nga toog seetaan ñu yóbbu la ci drame ba nga delluwaat ci sa bopp sa xel ci yàlla parce que ñun dañuy yeet ñun ñooy diine ak jamono boo ñu làmbee ci diine jot ñu boo ñu làmbee ci jamono jot ñu waaw. ñi ci jamono ji aar bi comme ni muy demee ñi nga xamante ne ñi ñoo si yàgg xustu si amaguñ ci dara mais toujours dañuy gisee niveau yi nga xamante ne tey ay genre ay acteurs rek wala actrices rek ñoom ñooy ñëw rek daaw tàkk si doon si ay star ma. waaw ku nekk ak sa sens rek ku nekk ak sa wërsëg rek ndax nit da ngay bokk ak moom ndey ak baay sax doo leen tolloo wërsëg xanaa gisoo nit day jur ay doom du am dara doom yi juddut du tabax kër ba mu rafet dugal ko ci ñoom artistes yi ku ci nekk ak sa sens rek géej la dañuy napp rek ku ci nekk la nga tollool rek ngay am parce que ñoom xëy na loolu la ñu tombeel ñun amoon nañu parce que tombé woon nañ jamonoy kaset lu ne may nañ ñu ko te ñun ñàkkuñu dara parce que aar la ñu am ñun moom la ñu bëgg moom la ñu gëm. li nga xamante ne mooy jamonoy kaset mais jamono ji la production bi gën a ëpp téléfilm mooy bari loolu ci réew mi xam nga lan la. waaw léegi jamono mooy dox àdduna mooy dox ku nekk fi mu toll nii yaa ngi ne benn léegi yaa ngi gis sato yi ñu ngi bari waaw kër yaa ngi bari téléphone yi portable yi léegi fi mu toll nii mooy loolu daal àdduna buy changer da ngay dox changer ànd ak moom te xale yi dañ ñoo yàgg seetaan di rêver ñoom tamit nekk ay acteurs ay actrices loolu rek la. di nuyu koor gi waa ñu ngi koy dund di sant yàlla bu baax. kanam gi leer na de. waaw sant yàlla parce que da di loo xamante ni du loo xamante ni damaa xëy rek def ko. dama cee tàggat sama bopp. damay woor sax bu dul weeru koor wallaahi bu dul weeru koor sax damay woor. ma laaj question bi ma bëgg a laaj. laaj ma. imaam noo da nga jël tànn loo war a wax. lan. imaam noo da nga jël tànn ba loo war a wax. waaw lu ma war a wax bisimilah auzu billahi mina saytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim di sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin beneen bi war a wax. di wax allahumma laka sunt wa bika amantu wa ala ifrili axtir lii maa xadamtu wal maa akart. jërëjëf bisimilah. jël na ko jël na. maa ngi lay nuyu bu baax di la maa ngi lay fay bu baax a baax ku baax. yàlla. Mati Faye. Mati Faye. waaw Mati Faye mu Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Serigne Fallou. waaw bàyyi soxna May Laat. ak soxna Mbène ak Serigne Fallou soxna Mame Boussa Mbacké. tey yéen ñëpp ngeen. waaw tey yéen ñëpp ngeen tase fii da ngeen koy gisante des fois dafa mel seen biir parce que dañu gis kottante ak kolante bëggante. waaw Arco Pikine nag mën naa ne namante wuñu ndax ñun yàlla dogal na ni chaque lundi ñi ngi fi chaque lundi dinañ gisante dinañ saafonte dinañ seq jàmm ak salaam waaw lundi bu jot membre Arco yi dul ñëw du bari waaw kon gëm naa ne dañoo bëggante googu mooy feeñ waaye namante wuñu xam nga ñu bëggante moom saa bu ñu gisantee day mel ni dañoo gëj a gise fekk namante wuñu mais dañoo bëggante looloo xew Arco Pikine waaw dañoo bëggante ah. jamono ji lan ngay wax ci li nga xamante ne mooy ci milieu théâtre bi ñu gis ne actuellement jamono ji y a beaucoup d'artistes yoo xam ne bari nañ jamono ji lool ay jamono daañu sàcc di fi ñëw mais daawul feesee ni lan la avancement mu am wala. waaw mais alhamdulilah sant yàlla bu fekkee avancement la yal na barkeel su fekkente ne si tamit dafa am ñoo xam ne dañu wàlliyaan si métier mi te bokk. ñu ngi leen nuyu.
waaw maa ngi leen di fay. tur bi nan la. man Nabou Ndiaye laa tudd. tey ñoo dundee li nga xamante ne mooy journée de mondiale li nga xamante ne mooy si théâtre kat yi yéen ñëpp ngeen daje fii lan ngay wax tey. ah xanaa kontaan rek parce que comme ay artistes comédiennes lañu kon bis bi suñu bis la saa bu yegsee rek dañuy kontaan wax dëgg yàlla ndax retrouvaille bu mag lay doon ndax nit yi dañuy jóge fu nekk ñëw ñu daje Sorano amal bis bi vraiment kontaan rek laa ci def. nga jàngate jamono ji aar bi. ah aar bi xanaa sant yàlla rek kenn ku ci nekk daal yaa ngi ciy bay sa waar waaw ku nekk ak côté bi nga féetee teewul kenn ku ci nekk tam yaa ngi liggéey xanaa ñu gën a góorgóorluwaat rek. actuellement ñu gis jamono ji li nga xamante ne mooy label de production yi bari nañu producteurs yi bari nañu mais ñu gis que li nga xamante ne mooy ñi nga xam ne ñooy dund aar nekk si arko yi tout le temps que dañuy gis ne ñi nga xamante ne mooy artistes individuels yi ñooy gën a nekk au top que tout le temps que ñi nga xamante ne ñoo ci nekk bay seen waar. waaw loolu boo ko gisee tamit ñàkk kii la rek encadrement la parce que tey yow mi nekk ci koo xam ne dañ la encadré am na loo xam ne doo ko nangu parce que tey boo nekkee fu ci mel ni arko ci looy dugg lu nekk rek da ngay tàggoo parce que nit da ngay am kilifa léegi boo tàggoowee bu fekkee ci li nga jëm baaxul wala du sa cër automatiquement doo si dem tey jii nag bu fekkee nekkoo ci benn encadrement nekkoo ci benn arko wala si benn groupe tey jii ci luñ la woo rek da ngay dem te am na yenn yoo xamante ne mën nga cee bañ a dem daal mën na ñàkk parce que nit tamit même nga nekk artiste wala nga ñàkk bañ a nekk artiste war nga garder sa dignité daal sauvegarder sa image de marque surtout loolu waaw. yaa ngi woor. man maa ngi woor waa dama laa niru ko woorul. xaw ma de. yaa rek ko mën a séeréer boobu. non maa ngi woor moom franchement waaw maa ngi woor. nodd na nga jël tàndarma war a dog lan nga war a foofu. ah foofu sant yàlla rek. ñëwal ma ci nga ma sant yàlla. foofu daal sant yàlla rek laa ñuy wax. leneen lu ci tegu ah xanaa allahumma laka sumtur bi rek la ñuy jël rek. laka sumtur. marka sum-sum bi ngay jël. waaw moom la ñuy. sum-sum rek ànd ak moom. waaw li ci des rek woo bi théâtre rek continuer waaw. waaw woo bi théâtre. nga koy doxalee. waaw noonu de laa koy doxalee moom. ndaa noonu laa koy doxalee vraiment. pare ci loolu nga war a jug julli timis nga kàbbar tarisaar ba kàbbar nga julli téye sa oomi ru koow lan ngay wax foofu si suuf. ah boo téye sa oomi ah yow doomu jullit na ngay waxal nag yow it subhaana rabbiyal azim boobu bi xam bi xii ngay wax. mais loolu moo gën ak lee loolu moo gën a jafe. non danga maa bett moo tax te lu la bett mën la waa. faragoo. waa. tari ma ayatul kursi. ah. ayatul kursi taril ma. ayatul kursi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal lazii yashfa'u indahu illaa biiznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa khalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in wa huwal aliyyul aziim. loolu moo li ma la laaj ak lii lu gën a gudd. man damaa mën de waaw. tiiñalu ma ko tiiñal far ma tiiñal la. dimbali ma fee ci tàndarma bi. déedéet baax na foofu laa koy daggee.